أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab. fekkente ne c'est la première fois nga tombé ak suñuy vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné wu nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag suñu leçon tey mooy moom la ñuy continuer mooy jarrul ismi. jàng nañ suñu leçon bi passé ismu lan moo koy jar, lan mooy mandarga yu ñuy xamee ne li ismu la bañ ne wal ismu yuxfadu bil jarri والاسم يعرف بالخفض والتنوين والدخول ألف واللام. والاسم يعرف بالخفض والتنوين والدخول ألف واللام. لولو جانغ نانكو سوني ليسون بي باسي. ودخول ألف واللام وحروف الخفض. بن جانغ حروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباع والكاف واللام. بن اند بوسي نيك اي مانام. تاي نك موم لا ني كونتيني با ليغي نيغي ورا جيل في ني ينزل الجندي عن الحسان. واو moo tax mu ne fii yan juróomeelu exemple bi juróomeelu exemple bi la lay jox foofu lañu yemoon. léegi mu ne la fii yanzilul jundiyu anil hisaani. yanzilul jundiyu anil hisaani. yanzilul jundiyu anil hisaani. xam nga léegi boo ko i'raab da nga naan yanzilu fi'lul mudaari marfuun. yanzilu fi'lul mudaari marfuun ngay wax. bu la neexee nga yokk si nga ne ko yanzilu fi'lul mudaari marfuun li tajarrudihi min an-naasib wa jaazim. jaazim ñëwul nasb bu ñëwul kon fi'lul mudaari marfuun nga fi'lul mudaari marfuun ngay wax. al jundiyu moom mooy faa'il marfuun ismu fi'lu bu ñëwee faa'il moo ci tegu. nee nga yanzil mooy fi'lul mudaari marfuun لتجرده من الناصب والجازم. ليك على الجندي موي فاعل مرفوع عن الحسان ان حرف جر ngay wax ان حرف جر. الحسان منك جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره موي ني كسرة باغي دي لا خولي اي بët kon ñu bamtuwaat ko yanzilu fi'lul mudaari marfuun ngay wax. yanzilu fi'lul mudaari marfuun al jundiyu فاعل مرفوع ngay wax عن الحسان ان حرف جر ngay wax dang koy bind an حرف جر الحسان جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. waaw i'rab nak da ngeen koy bind boko bëgge mokal dang koy bind diko jàng lépp luñ fi joxe ci ay i'rab yi da ngeen koy bind xol leen seen kaye ak seen bik ngeen bind i'rab yi. i'rab dañ koy bind motax ma jël sama temps diko wax ndànk pour ngeen mun kaa bind pour ngeen mun kaa jël bind ko. yanzilu bu ñu waxee i'raab yanzilu da nga naan yanzilu fi'lul mudaari marfuun. yanzilu fi'lul mudaari marfuun. al jundiyu faa'il marfuun. al jundiyu faa'il marfuun. anil hisaani an harfu jarrin. an حرف جر. الحسان جار مجرور. الحسان جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. waaw ngeen bàyyi si xel. léegi booy xool fii ismu bi al jundiyu la fii mooy al hisaan. fii am nañ fi ñaari ismu bi al jundiyu bi ismu la. lan mooy mandarga ne ismu la parce que alif ak laam dugg na si. wal ismu yurafu bil xafdi wa tanwin wa duxul alif wa laam. fii alif ak laam dugg na si kon jundiyu bi ismu la. ak ana beneen ismu bi mooy al hisaan bi. hisaan bi lan mooy mandarga ismu la kon dañ naan an bi moo si dugg parce que an min xurufil xafdi la. an bi dugg na si moo tax ñu ne hisaan bi ismu la. ak beneen mandarga am na alif ak laam kon lii ismu la. beneen bi mu ne fi yazhabul xawfu anil tifli
yazhabu xawfu anil tifli yazhabul xawfu anil tifli léegi boo ko iraab da nga naan yazhabu fi'lul mudaari marfuun moom bi benn lañ yazhabu fi'lul mudaari marfuun ngay wax alxawfu faa'il marfuun alxawfu faa'il marfuun anil tifli an xarfu jarrin an xarfu jarrin al tifli jaar majruur al tifli jaar majruur waaye wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi jaar majruur wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon fii buñ la waxee ana kii bi ana ismu bi danga naan al tifli ismu la parce que lu tax mu ne nga ne ismu la parce que ñaari màndarga lañ fi gis an bi dugg na si alif ak laam tamit dugg na si comme nuñ ko waxee fii mu ne yatful xasabu alal maa'i yatful xasabu alal maa'i yatful xasabu alal maa'i léegi boo ko iraab yatfu boo ko iraab bokkut ak yazhabu ak yanzilu parce que fii dafa ne yatfu gis nga waaw bi min xurufil illa xuruful illa yooyu nañ si ñëw boo xamante ne fi'lu boo xamante ne mujjanteel ba alif la wala mujjanteel ba mu nekk waaw wala mujjanteel ba mu nekk jubu yaay yooyu am na nu leen di iraabee bu fekkee fi'lul mudaari la wala fi'lul maadi seen iraab nekkul du nekk benn ak fi'lul saxiix yii fi'lu saxiixul aaxir la yii seen mujjanteel dafa wër sëkk as saxiixul aaxir parce que amul alif amul waaw amul yaay kon ñii fi'lu saxiixul aaxir lañ leen di tuddee yooyu dinañ ko jàng incha allah suñu leçon yi si sarfu suñu jëlee suñu leçon sarfu yi nañ ko fa jàngal incha allahu rabbi yii fi'lu dina la wax foofu lan mooy fi'lu saxiixul aaxir ak fi'lu mu'talul aaxir ak mahmuz ak aji waf yooyu yëpp nañ ko jàngale foofu bi fii nag yi fi'lul mu'talul aaxir la parce que bépp fi'lu boo xamante ne mujjanteel ba wow la waaw wala alif wala yaay yooyu lañuy wax fi'lul mu'talul aaxir bépp fi'lu boo xamante ne mujjanteel ba amul waaw amul alif amul yaay yooyu lañuy wax saxiixul aaxir kon bii boo ko iraab mu'talul aaxir bi fekkente ne mujjanteel ba wow la boo ko iraab da nga naan fi'lul mudaari marfuun waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw dammatun muqaddaratun alal waaw ngay wax manaa min zuhuriha dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha as-siqalu loolu ngay wax yatfu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha as-siqalu parce que lu tax damm bi feeñul ñëwul si waaw bi xam nga normalement dafa waroon wax yatfu wu mu nekk fi mudaari marfuun mais boo nee yatfu wu loolu day diis loolu si làmmeñ loolu day diis doo ko mën a wax loolu day diis mën a wax yatfu wu loolu alxasabu alal maay loolu day diis moo tax damm bi bu waroon nekk fii ñu daal di ko taqdir si wow bi mu ne yatfu mu bañ a wax yatfu wu loolu day diis mu ne yatfu kon boo ko iraab da nga naan yatfu fi'lul mudaari marfuun da ngeen koy bind yatfu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw ngay wax damma bi dañ kaa taqdir si wow bi dammatun muqaddaratun alal waaw lu tax feeñul manaa min zuhuriha as-siqalu parce que dafay diis yatfu wu loolu lay diis moo tax manaa min zuhuriha as-siqalu lu tax feeñul parce que diisaay bi moo tax feeñul kon ma répété waat ko da nga koy bind yatfu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal waaw manaa min zuhuriha as-siqalu loolu mooy iraabu yatfu bépp fi'lu mudaari boo xamante ne mujjanteel ba waalo comme yatfu yad'u yooyu yëpp seen iraab nii la waaw fii mu ne alxasabu mooy nekk fa'il marfuun mooy nekk fa'il yatfu alal maa'i ala xarfu jarrin ngay wax ala xarfu jarrin al maa'i jaar majruurun
وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره على الماء مغني كسر بانغني دي لخول ليبت كون على الماء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره غباي سخل في تامين منيلا يسقط الثمر على العرض يسقط الثمر على العرض بيبوكو إعراب دانغنا يسقط فعل المضارع مرفوع باسكو بي صحيح الآخرة غيس nga بي يسقط لا wax بي يسقط باسكو فعل المضارع صحيح الآخرة لا كون باسكو مجنتل با طا لا مجنتل با نيكول الف نيكول واو نيكول ياي كون بي صحيح الآخرة lañ koy wax كون بوكو إعراب دانغنا يسقط فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره بي دم بانغني سي مجنتل با موتاخ بوكو إعراب دانغنا يسقط فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره ليك الثمر موي نيك فاعل مرفوع الثمر فاعل مرفوع على الأرض على حرف جر الأرض جار مجرور الأرض جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره ngay wax nga bàyyi ci xel في tamit non la mu ne la fi yanbahul kalbu fil bustaan yanbahul kalbu fil bustaan yanbahul kalbu fil bustaan waaw fii gis nga fii almaaw ak alal ardi ay ismu lañ buñ la waxee lu tax mu nekk ismu parce que am na ñaari mandarga yu ñuy xamee ismu mu ngi si bu si njëkk mooy ala dugg na si ala harfu jar min hurufil xafd la bokk kon ala dugg na si ala si ismu lay dugg ala fu mu dugg ismu la parce que si hurufil xafd la bokk ñaareelu mandarga mooy alif ak laam am na alif ak laam gis nga almaau al ardi gis nga alif ak laam dugg na si kon maa bi ak ardi bi ay ismu lañ nga bàyyi si xel fii tamit noonu la yanbahul kalbu fil bustaan léegi boo ko iraab da nga naan yanbahu fi'lul mudaari marfuun waaye wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxiri damm baa ngi ni feeñ fii si mujjantel ba parce que fi'lu sahihul aaxiri la yanbahu gis nga dammatun zahiratun fi aaxiri ngay wax yanbahu fi'lul mudaari bii nekkul dammatun muqaddaratun bu fekkente ne mujjantel ba comme bii mujjantel ba wow la wala alif wala yaay dammatun muqaddaratun ngay wax siwaat muqaddaratun alal waaw wala muqaddaratun alal alif wala muqaddaratun alal yaay waaw mais bu fekkente ne nag sahihul aaxira la amul waaw amul alif amul yaay foofu dammatun zahiratun ngay wax comme bii yanbahu yasqutu waaw yazhabu yooyu yëpp dammatun zahiratun fi aaxirihi ngay wax kon yanbahu fi'l mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi alkalbu mooy nekk faa'il marfuun alkalbu faa'il marfuun fil bustaani fii xarfu jarrin البستان جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره كون في البستان بي اسم لا لوتاخ غاني اسم لا باسكو في بي دوغنا سي الف اك لام تاميت دوغنا سي كون اسم لا ngeen bàyyi si xel fii mu ne la daxalal mujrimu fi sijni daxalal mujrimu fi sijni boko léegi boo ko iraab da nga naan daxala fi'lul maadi daxala fi'lul maadi mabni ala al-fath gis nga daxala mabni ala al-fath fi'lul maadi mabni ala al-fath al-mujrimu fa'il marfu'un ngay wax al-mujrimu fa'il marfu'un fi sijni ak fii xarfu jarrin ngay wax as-sijni jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi aaxirihi daxala fi'lul maadi mabni ala al-fath daxala فعل الماضي مبني على الفتح المجرم فاعل مرفوع المجرم فاعل مرفوع في السجن في حرف جر ngay wax سجن جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره nga bàyyi si xel kon fii bu ñu xoolee fii as-sijni bi moom ismu la parce que fii bi dugg na si kon am na mandarga fii dugg na si am na mandarga alif ak laam dugg na si kon sijni ismu la nga bàyyi si xel bii mu ne qasartul faakihata bisikiin mooy xolli naa liju kii bi fri bi ak paaka mooy qasartul faakihata bisikiin léegi boo ko iraab nii fu mu nekk nii da nga naan qasartu fiilu ak faa'il la xam nga da ne qasara mooy nekk fiilu maadi tuubi
mooy fa'il mooy man mooy xolli na mooy tu bu fekkente ne yow laay waxal da nga naan qasarta yow xolli nga bu fekkente ne jigéen moo xolli dama naan ko qasarti yow xolli nga kon jigéen bi moo nekk fa'il nga bàyyi ci xel kon fii man maay fa'il bi man maa xolli kon dama naan qasartu xolli naa bu fekkente ne man maa dóor wala maa lekk dama naan akaltu wala naan naa wala dama naan sharibtu wala man maa dóor dama naan darabtu mais bu fekkente ne yow nag yaa dóor wala yaa lekk dama naan la akalta darabta sharibta bu fekkente ne jigéen moo lekk wala moo dóor wala moo naan wala moo xolli dama naan ko qasarti darabti akalti fekkente ne ñu bari lañ da nga naan wax ay góor yu bari lañ da nga naan qataltum qasartum sharibtum fekkente ne jigéen yu bari la nga ne qataltunna darabtunna qasartunna sharibtunna nga bàyyi ci xel voilà loolu am na solo dañ si ñëw insha allahu rabbi léegi boo ko irab pour irab bi nga bañ see gudd irab bi mu bañ a jël temps da nga naan qasartu fii look fa'il la mais nag am na irabam am na yoon waaw loo gis am na yoonam mais boo taylee rek da nga naan qasartu fii look fa'il la mais normalement am na irabam léegi irab bi damaa bëgg ngeen bind ko parce que fii man na lépp leer waaw lépp la ñuy jàngale mu leer léegi da nga naan qasara da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fima huwa ka kalimati wahidin watta damiru fa'il lii mooy i'raab bi fii lii mooy i'raab bi mais bu la neexee nga ne qasartu fii la ko fi fa'il la mais i'raab dëgg-dëgg bi qasara xam nga fi ñaar la qasara loolu mooy fi'lu maadi bi tuu bi damir la nekkul benn mais boo nee qasartu da nga naan qasara fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mais fata bi dañ kaa qad taqdir si mujjantal mi muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha lu tax feeñu istighalun bi sukuni aaridin parce que am na benn sukun bu fi dugg mooy qasar istighalin bi sukuni aaridin lan moo tax karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimati wahidin parce que dañoo bañ ñetti xaraka ñu tegalantoo si arab karahatu tawali 4 mutaharrikat ñeenti xaraka yu tegaloo si arab loolu boo ko defee day mel ni benn jumla day mel ni benn wax te wax bi nekkul benn qasara bi mooy fiilu bi tuu bi mooy fa'il parce que lii fiilu ak fa'il la kon du benn mais bu ma ne waxoon qasaratu ma ne qasaratu loolu su ma la ko waxee da ngay teg ne lii benn kalima la loolu benn kalima te nekkul benn kalima parce que fiilu la ak fa'il nekkul benn kalima mais loolu pour nag nga xam ne nekkul benn kalima foog ma indi sukun si arabi fu ma naroon wax qasara xam nga qasara mooy fi'lul maadi bi mais su ma si yokkee taa bi ma ne tu kon dama naan qasartu ma bañ a wax qasaratu parce que su ma waxee qasaratu loolu dañ koy tere si arab ñeenti xaraka yu tegloo loolu dañ koy tere si arab moo tax mu ne qasartu kon boo ko irab comme darabtu zahabtu akaltu yooyu yëpp darabtu akaltu zahabtu sharibtu yooyu yëpp fi'lul maadi xam nga daal zahaba la war a nekk zahaba mooy fi'lul maadi bi mais su ma waxee tu man maa dem zahabtu laay wax dama koy sukun dama indi fa sukun xam nga doo mën a wax zahabatu ñeent xaraka lay nekk kon day diis te loolu dañ koy tere si arab zahabatu loolu mënta nekk su ma waxee zahabatu wala zahabata wala zahabati loolu day diis te ñeent xaraka lay nekk te ñeent xaraka yu tegloo loolu dañ koy bañ si arab moo tax mu ne boo ko irab da nga naan qasara fi'lul maadi wala zahaba fi'lul maadi mabni ala al-fathi waaye muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin sukun bi istighalil mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatin wahidin parce que boo deful noonu boo indiwul sukun bi nga bàyyi si fata bi nga ne qasaratu day mel ni benn kalima te loolu dañ koy tere ñeenti xaraka yu teglantoo si arab loolu si lugatul arabiyya loolu dañ koy tere moo tax lii mooy i'raabu qasartu mais boo tayalee nag da nga naan qasartu fi'l ak fa'il ñu tayal yu bari
ñu tayal yu bari ñoo xamante dañoo tayal ñoom xamuñ i'raab bi boo leen waxee qasartu wala darabtu wala zahabtu lan mooy i'raabam dañ naan fi'l ak faa'il rek ñu pare si fi'l ak faa'il rek la ñuy wax fi'lu ak faa'il ñu pare nañ si te alors que lii mooy i'raabam lii xamuñu ko kon lii i'raab bi da ngeen koy bind da nga naan qasara wala darabtu wala zahabtu wala akaltu da nga naan wala sharibtu da nga naan akala fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fi ma huwa kalimati wahidin wa ta fa'il wala wa ta fa'il saa yoo paree nag da nga naan wa ta fa'il voilà léegi al-faakihatu mooy nekk maf'ulun bihi faakihata maf'ulun bihi mansubun faakihata maf'ulun bihi mansubun bis-sikiini mu nekk jaar majruurun bis-sikiini al-baa harfu jarrin as-sikiini jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi yaakaar naa ne jàng ngeen ko bii tamit noonu la ngeen bind ko nag yëpp kasartu darabtu zahabtu lépp fi'lu maadi bu mel noonu lii mooy i'raabam ngeen bàyyi si xel bii tamit noonu la fekkente ne comprendre leen ko tamit ngeen bind ko si biir si commentaire yi ma gën leen kaa comprendre indi leen si ay misaal yu bari fii mu ne yataqaatalul junuudu bis-suyuuf yataqaatalul junuudu bis-suyuuf bii yataqaatalu fi'lul mudaari marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi dam baa ngi ni yataqaatalu kon wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi ngay wax al junuudu mooy faa'il marfuun bis-suyuufi al-baa harfu jarrin as-suyuufi jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi bi yomb na lii mooy i'raabam fii mu ne la al-jaa'izatu lis-saabiq léegi boo ko i'raab na nga naan al-jaa'izatu mubtadaw nga wax al-jaa'izatu mubtadaw marfuun lis-saabiqi allaam harfu jarrin la saabiq jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi waaye bu ñu la waxee an xabar bi da nga naan wal jaar wal majruurun muta'alliqun bi mahzuufin taqdiiruhu kaa'inun bi moom mooy xabar jaa'izatun comprendre ngeen lii mooy xabar jaa'izatun bi kaa'inun am na benn kaa'inun bu nekk si biir bu ñu nëbb al jaa'izatu kaa'inun li normalement lii la waroon nekk al jaa'izatu kaa'inun lis-saabiq kaa'inatun lis-saabiq loolu la waroon nekk mais ñu effacé kaa'inun bi ñu effacé kaa'in bi jaar majruur bi taxaw palaasam nga ne al jaa'izatu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi lis-saabiqi allaam harfu jarrin ngay wax saabiq jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi fii la yem mais buñ la waxee nga yokk si nga ne wal jaar wal majruur mahzuufatun wal jaar wal majruur muta'alliqun ngay wax wal jaar wal majruur muta'alliqun bi mahzuufin ak lu ñu muta'alliqun bi mahzuufin taqdiiruhu kaa'inun jaar majruur bu nekk jaar wal majruur bu nekk am na fu muy am na taaliqam yooyu dañ ko jàngale am na taaliq am na fu mu dépendre waaw pour ngeen comprendre jaar majruur boo gis am na fu muy dépendre fu ku koy dooleel kii nag kan moo koy dooleel wal jaar wal majruur muta'alliqun bi mahzuufin taqdiiruhu kaa'inun ngay wax aw kaa'inatun aw istaqarra yooyu dañ ko jàng si Alfiya ibnu Maalik aw Wuld Boon aw suzudur zahab aw mulhatul i'raab yooyu yëpp dañ ko fay jàngale dinañ si ñëw insha allahu rabbi fii mu ne la istaraytu quflan lil xazaanati gis nga istaraytu qasartu darabtu zahabtu i'raab benn la istaraytu gis nga jënd naa man maa jënd fekkente ne yow yaa jënd ma naan istarayta fekkente ne ku jigéen ma naan la istarayti léegi boo ko i'raab da nga naan istara xam nga mooy fi'lu maadi bi léegi istara fi'lu maadi mabni ala al-fath muqaddaratun ala aaxirihi mana min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin nga wax bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu wahidin moo bi benn lañ moom ak qasartu bi benn lañ seen i'raab lii mooy seen i'raab wata fa'il waaw taa bi moom mooy fa'il istaraytu parce que man maa jënd moo tax man istaraytu fekkante ne yow laa wax istarayta yow yaay nekk fa'il bi wata fa'il saa yoo ko i'raabee ba pare da nga naan wata fa'il ma waxaat ko istara fi'lul maadi mabni ala al-fathi fi'lul maadi mabni ala al-fath fi'lul maadi mabni ala al-fath muqaddaratun ala aaxirihi ngay wax muqaddaratun ala aaxirihi mana min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatin wahidatin wa ta fa'il léegi
quflan moom mooy nekk maf'ulun bihi lil xazaanati mu allaam xarfu jarrin xazaanati jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi waaw ngeen bàyyi si xel lii dafa am solo lool waaw i'raab dafa am solo lool bu ngeen ko bëggee mokkal nag da ngeen koy bind seen da ngeen ut seen kaye nga xam ne spécial pour i'raab kese la bépp i'raab bu ñu fi joxe incha allahu rabbi ngeen bind ko incha allahu rabbi ñun duñu taay nañ jël suñu temps yëpp i'raab bu ñu fi romb dinañ ko joxe pour ngeen comprendre ko bu baax a baax xam naa fii la ñuy yamalee leçon bi tey balaa moo gudd na sax waaye pour ngeen comprendre rek moo tax ñu jël suñu temps affaire bi gudd fekkente ne nag c'est la première fois ngeen tombé ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu